أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبته الغر الميامين ورضي الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi seen mbokku taalube seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mooy waxtaan ak yéen. tabarakallahu mbokki réew mi, dañu bëggoon rek wax ci li nga xamante ni gis nañu ko mu mel ni luy raam la jëm ci ñag bi, te ñu am responsabilité yu rëy yu nga xam ne yàlla teg na ko ci suñu ndodd, mu di lépp loo xam ne lu baax la lu jëm si ci réew mi daañ ci jàpp ñoddi ko ba mu yegsi. lépp luy lu bon lu benn nit di gaañoo ci réew mi wala sax ay nit di ci gaañoo ci réew mi, moo xam ci zahir la wala ci baatin, suñu farata la, suñu responsabilité la ñu jañ loolu ba mu bañ fee lor kenn. loolu rek mooy sabab ñu yëkkati suñu kàddu ci xew-xew yi nga xamante ni mu ngi xew léegi ci réew mi, mu di ay yëngu yu nga xam ne yënguy fitna la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa dàq fitna. wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa la alquran wax. mu mel ni itam alfitnatu naima laana allahu man ayqadaha. yàlla nee na moytu leen fitna boo xam ne su ñëwee du yem ci ña jeqi fitna ba yee ko, mais mën naa laal koo xam ne doonu ca dara. suñu maam ju baax ja alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh daan na nettali ñaari si ndax ya doon xeex ca kaw néegu màggat ma te kenn waxu ca ba ñu xëy daanu ca taal ba. rey màggat ma dëkkoon ca néeg ba, tabarakallahu reyaale bakkan yu bari yoo xamante ni seen yoon nekku ca woon, te dara waralu ko lu dul seetaan. yàgg na ko wax. mu mel ni kon seetaan baaxul. maanaam teewe bu niroog wuute, fekkee bu niroog wuute la ñuy bañ. moo tax ñuy yëkkati suñu kàddu di xamal Sénégal, di xamal suñu mbokk yi fi dëkk te mooy peuple bi ne politiciens yi nga xamante ni minorité leen, ñu ngi ñuy foye ci boor bu ne ngir am seeni intérêt, ngir jot seeni intérêt. ñoom ci seen biir dëppoo nañu ànd nekk benn ci nax ñu. ñun nag ñuy nelaw rek wala ñu ne xew di leen xool te xalaatuñu ñoom li ñuy def. ñu nekk ay comédien di théâtre ci suñu kaw. tey ku ci wax lii, bu la wax bi demee ba arrangé tu la nga waxaat beneen wax bu la arrangé. amul kenn ci ñoom koo xam ne am nga idéologie boo xam ne gëm nga ko, lu dul ba say intérêt bopp rek ngay dàq. noo ko mën a amee baax na. gis ngeen fii Bamba Fall lu ne yàq na ko Macky Sall. léegi tabarakallahu mu ngi koy ragal digg gannaawam di ko tagg, te li mu koy ragale digg ginnaawam di ko tagg yépp xamoon na ko ba muy doon noonam, waaye booba arrangé wu ko woon pour mu wax ko. léegi la ko arrangé pour mu wax ko. boo xoolee aussi Aminata Tall bi muy nekk ci nguur gi di mos ni ñëpp, lii muy wax ni gisoon na ko waaye mosu koo ñemee wax. moom ak ñeneen
ñuy jóg di wax ñëpp bu leen arrangé ñu noppi, bu leen arrangé wul ñu wax ngir mën a am place bu baax. ñun peuple bi nag ñu nekk victime bi di nelaw rek, nangu ñoo xalaat, bëgguñu sax ku ñu xalaatal. mu mel ni dama dégg fan yi Barthélémy Dias di wax ne Macky Sall 3e mandat bi da ko war a am ndax loolu la ñu bind ci constitution bi. nee na ndax la daloon Ablaye Wade da ko dal. Ablaye Wade waroon naa dem 3e tour ndax 3e mandat jaadu woon na ci moom, waaye xam nga ñun politiciens yi léeg-léeg ñu gis loo xamante ni arrangé wuñu, ñu nekk ci di coow te loolu dafay nekk dëgg, waaye ñu teg ci suñu tànk ndax arrangé wuñu. mbokk yi, bu fekkee vidéo boobu ñu ma yónnee danaa leen ko tegal, loolu Barthélémy wax dëgg la, kon Sénégal na leen leer ni ñi ñu jiite ay warkat lañu, ay fenkat lañu, duñu ay nit ñu baax. ndax kat ñun li ñu soxla mooy ay njiit yu wér yoo xamante ni duñ ñu nax, mais ñii ku leen jiital daañu la sàcc, daañu la fen, daañu la wor. su fekkee ni lii mu wax dëgg la ne Macky Sall war na am 3e mandat, kon nag jarul ñu ciy taar réew mi. su fekkee constitution bi moo ko wax te moo ñu tënk ñun ñëpp, nanu ko ñeme rek dem ak moom, ndax am 3e mandat du tax mu doon président de la république, du tax mu falu. ndax Ablaye Wade amoon na ko, forcé na jël ko, waaye ba ñu demee élection dañ ko gagné. mu mel ni moom Macky ci boppam boo dee xool bi réew mi naree yëngal ne Ablaye Wade warul dem, nara taar réew mi, moom daf ne moom bokkul ci ñuy taar réew mi, dafay dem def campagne am, lu ko yàlla jox mu jël. kon moom ci boppam mosul nekk nitu fitna ci peuple am. mën na nekk nag nitu fitna ci ay adversaire am, mais nekkuloon nitu fitna ci peuple am. jéem na lu ne te wax dëgg yàlla am na lu mu def donte matalewul. su ko defee man côté bi may waxee mooy lu ñu may jàmm ba ñu mën a dund ci jàmm. bu fekkee ne yéen politiciens yi wax dëgg yàlla gis ngeen ne lii Barthélémy Dias wax dëgg la, kon teg leen coowu 3e mandat, xam ne àqam la, yelleefam la. su ko defee ngeen jonganteek moom, lu leen yàlla jox ngeen jël, te réew mu nekk ci jàmm. ndax réew moo xam ne dafa feebar, réew moo xamante ni daanaka dafa yooy, loof, gool, suñu ko bëggee dugal ci guta mooy faf ko jekkale benn yoon. te ku ne xam na ne coowal pétrole beeg gaz bi, suñu noon yu bari ñu ngi taxaw di ñu fuglu ngir ay am ba ñu mën a dugg, luñ fi bëgg a sàcc ñu sàcc ko. war nañu xool Libi, war nañu xool Irak, soriwuñ ñu jàngee ci ñoom. jàmm ja ñu amoon ca Xadafi, amoon ko ci Saddam Hussein, bu ñu sañoon mu dellu si, te mënuñu fexe ba loolu dellu si, te ñoom ñoo ko yàqal seen bopp. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. kon li may ñaan mooy ñu jiital suñu xel bañ a jiital suñu xol. li may ñaan mooy ñu bañ a may perturbateurs yi nga xamante ni li ñu bëgg mooy fexe ba Sénégal dootul amati sécurité, fexe ba Sénégal dootul amati kilifa. su ko defee anarchie nekk fi, ci biir anarchie boobu ñoom ñu mën a doxal seeni mbir. ndax ku ne xam na ne ñiy fippu ca Casamance
li ñu bëgg mooy fexe ba réew mi dootul amati équilibre, dootul amati sécurité bu leen di surveiller. su ko defee ci moment yooyu ñoom lépp lu ñu bëggoon daañu ko mën a am, te bu boobaa nag yuuxu dana jib fuñ ko foogewul. mooy da nga gis façon toroxal ak façon mettital yoo xamante ni daañu ko fi def gor, te dara du ko waral lu dul insécurité. balaa ñoo yegg foofu nag képp kuy responsable farata la nga wax ci sa kàddu, jëf ci sa autorité pour jàmm ji ñu bëgg a nasaxal fii ci réew mi bañ a nasax. loola waral ñu yëkkati suñu kàddu di leen xamal ne ñii di politiciens yi dañuy wax ne xale yi bu leen génn, su ngeen génnee mën ngeen a dee ci mbedd mi. ña ko doon wax tey ñoo def le contraire. ña doon wax ne xale yi bu leen génn ndax ñi leen di génnee ñu ngi yóbbu seeni doom bitim réew ñuy jàngi, ñu ngi defar seen aveniru doom ak seen aveniru njaboot. seen jabar du génn, seen frère du génn, yéen ñu leen di génnee ci mbedd mi. ñoom ci seen bopp tey ñoom ñoo taxaw ci place boobu di leen génnee ci mbedd mi, ba pare di aar seeni doom, di wax ne xajal leen sama doom mu dem jàngi ci waxtu bi nga xamante ni mu ngi woo ay doomi jàmbur pour ñu génn dem ci mbedd mi. kon nag ad diinu an nasiha, ñun ay nitu diine lañu, te diine du dara lu dul laayante biir. ñu leen di gërëm nag di leen di sant, di leen xamal rek ne lu defar réew mi rek moo tax ñu yëkkati suñu kàddu. ngeen déglu nag lii nga xamante ni Barthélémy Dias wax na ko, ak li nga xamante ni tabaarakallahu ñenn ci politiciens yi wax nañu ko, mu wuute lool ak li nga xamante ni tabaarakallahu moom la ñuy woote ñoom. seen mbokk, seen xarit, seen soppi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabaarakallahu ñu bëgg ci dolli rek lu am solo li nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci maam Borom Touba radiyallahu taala anhu al Cheikh Ahmed Bamba. Serigne Touba dañ ko laaj ndax politique baax na wala baaxul. mu ne xaraf yi ko composé day mu di baa gi ak laam gi ak taa gi ak kaaf gi, benn bu ci nekk dafay wane ne politique baaxul. mu ne ndax baa gi moo di al bu'du anillah, mooy sori yàlla. politicien foo ko fekk dafay sori yàlla. lu tax? ndax dafay bokk ci jikkoom wor ak fen, te jullit du wor, jullit du fen. loolooy tax laam gi ñëw firi rëbbuk yàlla, mu di laanatullahi. nit ki nag bu demee ba ñaari jikko yooyu nekk ci moom, yàlla rëbb ko, moo di fen ak wor. loolu diine la ci politicien, moo tax dafay mujj rek rëbbuk yàlla nekk ci moom. kon laam gi moo di laanatullahi. taa gi Sëriñ Tuubaa nee na moo di tarku salaati. foo fekk politicien du fonk julli. benn bu dee jullit la dana bëri lu muy faat waxtu, lu ëpp ci ay waxtoom da koy fay. bu yàggee sax ñu bari ci ñoom dañuy faf bàyyi julli. ñu ne ko kaaf gi nag, mu ne kaaf gi moo di kufur, moo di weddi yàlla. nee na politicien bu yàggee pouvoir lay gëm, alal lay gëm, àdduna lay gëm. dana bëgg àdduna ba àdduna jaral ko lu ne. dana ko jaral mu dog mbokkam, dana ko jaral mu rey, dana ko jaral mu njibar, dana ko jaral itam mu ñaaw jikko. loolu tax loolu da koy yóbbu ci kéeféer, mu faf rek weddi yàlla, nekk yéeféer bu sotti te du ko yëg. kon bu fekkee lii la Serigne Touba wax ci politiciens yi, wax ko ci politique, noo mën a jàppee politicien yi ab nitu yàlla ba koy topp mu lay woo ci jihaad, nga mën a génn di jaay sa bakkan. képp ku ko def di jullit, soo deewee ci loolu safara nga jëm. ndax ma buniya ala batilin fa huwa batil. politique dañ ko tabax ci neen, moo tax neen rek la mën a doon. te itam ñi ko séq
di ko xëccoo ay xaj leen lool nag du sama waxu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy la nee na araadaanu ala daaru dunya daaru nawka wa jiifatun yujazibuha fahdar bi tilka kalibu mu ne maa ngi lay yëgal ne kërug àdduna gii nee na këru dof yi la de nee na medd la itam ay xaja koy xëccoo moytul ma xaj yooyu la kon boo demee ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ak li Serigne Touba wax benn maana la kon nag yéen waa réew mi yéen samay mbokki jullit yéen samay dëkkandoo yéen sama peuple na ngeen bàyyiwaat seen bopp xel bu politique ak politicien bu mu leen jaral ngeen dog seen mbokk bu mu leen jaral ngeen rey bu mu leen jaral ngeen xañ jàmm seeni dëkkandoo xañ ko seen réew. gars yi déglu leen troisième VAR bi ñetteelu VAR bi bu politiciens yi ba léegi déglu leen bii nag VAR bi moo ci gën a garaaw déglu leen bu baax a baax. La constitution du Sénégal à l'heure où je parle elle parle de ñaari mandat wu juróomi at. La constitution du Sénégal ne parle pas de mandat de juróom-ñaari at. Donc le mandat de Macky Sall 2012-2019 constitution du Sénégal du ko considérer non du ko considérer. Tu parles français, tu le comprends, je parle français, je le comprends. La constitution du Sénégal dit que... Ça, c'est grave, hein? La constitution du Sénégal dit que tout Sénégalais qui devient président du Sénégal a droit à 2 mandats de 5 ans. Macky Sall amagul mandat de 5 ans. Donc Macky Sall, ces 2 mandats de 5 ans, selon la constitution du Sénégal, c'est le mandat 2019-2024. 2024-2029. Voici les 2 mandats que Macky Sall peut briguer selon la constitution du Sénégal. tey dinaa la wax benn confidence. bu ñuy xeex Ablaye Wade ci 3e mandat bi xam nga ñun nag xam nga ñun politiciens yi des fois dafa am ñu yàlla bindee mante ñun on savait que Abdoulaye Wade avait droit à un 3e mandat. man Sénégal xaw ma askan wi ñoo dof trop xaw ma politiciens yi ñoo muus trop non. man Barthélémy Diaz du ma marche. doo bouger du ma bouger te du ma taal réew. te ma ñëw rek képp ku génn ci mbedd bi da ngaa yeb constitution du Sénégal fa laa yem ci wax ci. ku ñàkk fulla ci sa bopp surtout am ndaw nga xam ne société bi soxla na la mais pas ci xeex ak xuloo soxna la pour la construction de la nation. say waajur soxla nañ la jur nañ la yar la toppatoo la ba nga toll ni nga toll ñu yaakaar nga war leen mën a dimbali. yow amoo benn fulla sa bopp lu dul benn politicien boo xam ne ci jamono ji mu lay yónni pour nga xeexal ko nga leen di rey sa bopp ci loolu ñooñu lañu war a waxal tey man awma je n'ai rien à dire aux politiciens yi sikk nañu ba noppi munoo dara si ñoom mais jeunes yi leen di topp au nom de quoi et pourquoi di génne ay jaasi di tëb di dal ci loo xam ne politique du loolu politique débat d'idée la ku nekk na ñëw ak programme am ku nekk na ñëw ne askan wi lii mooy sama mbëbët ci askan wi ku nekk toog déglu parce que yàlla may na ñëpp xel seet li la gënal bésu vote nga dem vote dem ñibbi loolu lan la ci ay xeex ak kii